dañu ñëwoon fii ci Dala Ngaabu ci plus précisément Daaru Xafoor doon fi amal formation ñaari fan donc formation bu jëm ci nu ñuy defaree saabu ak nu ñuy defaree eau de javel donc formé nañ lu tollook 85 femmes yoo xamante ne fii ci commune bi lañ dëkk donc formation boobu nag def nañ ko ci ñaari fan donc tey lañ doon jeexal egsi si cëppaandaw li donc doon leen jox diplôme yi doon def li nga xamante ne moom mooy njeexital gi. donc formation bi ñun ñoo ko choisir ci biir formation yi parce que ñun comme ni ma ko waxee léegi ñun maison de la femme entrepreneur lañ tudd donc di def ay formation ci wàllu wu ne saponification javelisation pâtisserie transformation céréales transformation fruits et légumes microjardinage couture coiffure teinture yooyu yëpp dañ koy def fi donc ñun bi ñu choisir nag ñëw defal leen li nga xamante ne moom mooy saabu ak eau de javel c'est parce que dañoo xam ne les femmes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yi yu xaw a sori yi donc saabu ak eau de javel la ñu gën a soxla ndax képp koo xamante ne ñëw na fii ci formation bi balaa mu doon jóge ci këram donc utiliser na li nga xamante ne moom mooy saabu utiliser na li nga xamante ne moom mooy eau de javel donc ci loolu ci lañ sukkandiku ne bu ñu leen di fekk ji fa ñu ne di leen defar formation nañ jël bi nga xamante ne moom lañ gën a soxla moo tax ñu choisir ci saabu ak eau de javel te xam ne ñoom moo leen di gën a ñor de un di leen ko utiliser ci seen biir deuxièmement dañ koy mën a jaay ci seen biir defar ko ba pare jaay ko ci seen biir lii ñu leen formé tey dañ leen a formé jox leen xam-xam bi mais produit bi nga xamante ne aussi moom moo nekk ci kaw table bi dañ leen koo may kon dañ koy jël produit bi jaay ko ci seen biir ñu bañ ko jël di ko séddoo mais dañ koy jaay ci seen biir képp ku jël bu dee 250 lay jar nga dugal 250 mu nekk ci turu groupe bi bu dee 1000 francs lay jar nga dugal 1000 francs mu nekk ci turu groupe bi bu ko defee buñ ko dajalee donc man cee commencé waat donc loolu moo tax ñu choisir donc saabu bi nga xamante ne moom mooy saabu ak eau de javel du dañ ko farataalut mais dañ koo gisut problème bi mooy farataal nañ ko dañ koo gisut parce que souvent dañuy jàpp ne ñun ñi nekk ci dëkk bi donc formation yi dama koy jël ci ñun rek ñun def nañ ko 1 an bi maison de la femme tijjee def nañ ko 1 an yoo xamante ne génn ñu njaareem donc biir njaareem lañ doon formé jigéeni njaareem jigéeni taax yi lañ doon formé donc ñoom nag dañ leen a fàtte léegi loolu moo tax ki nga xamante ne moom mooy borom kër gi muy Pape Modou Fall ne fépp du fii rek lañ ñëw maanaam avant may ñëw fii mën naa ne dem naa ci lu mat 20 fukki dëkk yoo xamante ne ñoom ñoo wër njaareem dem naa ci dëkk yu bokk ci Touba dem naa ci dëkk yu bokk ci Bambey dem naa ci dëkk yu bokk ci biir njaareem donc kon ñoom pour répondre sa question foofu ñoom bëgg nañ ko mais dañ koo gisut dañoo mënta dem ca lu mel ni njaareem donc di def formation bi te waa ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a mën a joxe formation bi aussi dañ leen a fekkut fi ñu nekk may leen formation bi léegi nag loolu enjeu
milieu boobu la ki nga xamante ne moom mooy Pape Modou Fall xam moo tax mu ñëw fi nga xamante ne ci dëkk yeeg dëkkaar yi dama leen di wax rek ne dëkk bi mooy bokk na ci dëkk yi moom mujjee ñëw daanaka kon wax leen ne formation yi ñoom jamono ji la newoon léegi woon ni na léegi ñi ngi dem ci dëkk ya ci dëkkaat yi di leen defal formation te ñu ngi ciy jariñu bu baax a baax. voilà mooy li ma wax dama ko répondre ci biir wax ji tout à l'heure parce que suivi bi mooy tey bu fekkee ne ñoom amuñu mbootaay maanaam GIE su fekkee ne ñoom formé luñ ñu fexe ba ñu formel maanaam su fekkee ne ñoom amuñu ay këyit ñun après dinañ fexe ba ñu am ay këyit parce que maison de la femme ci loolu lay liggéey formalisation ak financement donc dinañ fexe ñoom ñu am ay këyit gannaaw bu ñu amee ay këyit ba pare lii nga xamante ne defal nañ leen ko tey ñoom mooy seen commencement parce que dañ koy jaay ci seen biir donc démarrer ci bu ñu amu ci këyit nag ñun dinañ fexe ñu am ay këyit loolu moom mooy suivi bi mooy tey ñoom ñii boo leen gisee man gis naa ne peut-être elles sont informelles dinañ fexe ñoom ñu formel loolu mooy suivi bi lii ñu leen defal fii aussi ñoom dinañ fexe ñoom ñu continuer ko am nañ benn groupe WhatsApp boo xamante ne dëkk bu ñu dem former leen te nga xamante ne moom moo nekk ca bopp ba dañ koy dugal ci groupe WhatsApp boobu jafe-jafe yu ñu am ñu fexe leen a jàppale ci wàllu woowu. di leen sant yéen ñi ñëw ci suñ soxna yi ñëw defal leen formation bi soxna yi nag ñu leen dénk di leen wax ne lii day loo xam ne kenn ku ci yéen waroon ngaa mën a jóg dem fay ñu jàngal la ko ñu ñëw ba ci sa pénc jàngal leen ko jox la sa diplôme boo xam ne foo dem wane ko fa mën ngaa am liggéey kenn ku nekk ci sa diplôme bii nga yor sax bu dee ñor na la mën na lii ñu la jàngal mën na laa yor bu ca ne boo ci pëstéefoo wala bu ngeen defee groupement wala GIE yéen a xam nu ngeen ko bëgg a doxale mën naa yor kenn ku ne ci yéen ñii say itte kon lii yéen li ngeen war a def mooy xam ne lu jafe lañ leen defal lii nag benn jéego la rek ci lii ñu leen defal. ndax ki nga xam ne moo yor yëf yi muy Pape Modou Fall di bànqaas bi ci kër gi la bokk te yéene na kër gi lu ne kon lii mu leen defal nii lii wolof naan xaw ma may la jën jàngal na ni ñuy nappee moom lay ñëw defal leen ko waaye nag du yem ak yéen fii loolu daal ci bu fekkee waxtaan ngeen ak Abdou mii yaakaar naa ne dina ñëw ba da ngeen sant yàlla bu baax a baax ndax xam naa ne ci moom wala ñi ngi dox ci moom loo xam ne bu egsee kenn ku ci ne yéen ñii say problème dana jeex kon ñoom loolu rek a leen fi indi bëgg problème bi dëkk bi jeex rek ñoom ñii jigéen ñii bëgg nañ ku leen jàppale ndax ay boromi njaboot lañ ay boromi kër lañ kenn ku ne ci ñoom ñii bëgg nañ ay financement bëgg nañ ay seen GIE yi bëgg nañ ku leen ci defal loo xam ne danañ mën a liggéey ndax bëgg nañoo liggéey wax dëgg yàlla loolu nag ci la ñuy woo Pape Modou Fall rek mu ñëw dugal ci loxo bu baax a baax ci ñoom ñii ndax ay borom kër lañ ay njaboot lañ ku ca ne ci ñoom ñii kër nga yor wala yaa ngi ak njaboot te xañ na nga bëggee amee woon noonu kon nag ñuy sàkku ci moom di ko ñaan rek nu mu mën a dugale loxo ci dimbale leen rek loola ñi koy sàkku di ko ñaan surtout ci ñoom ñi ñu yebal ñu egge ko ba ci Abdou mi itam nga xam moo fi ne ñu bëgg it mu dooleel ko ndax bu ko dooleele rek yaakaar naa ne ñoom ñi mooy tax lañ bëgg ñu am ko ndax Abdou mi itam lim yëpp ci xalaatam la ay jéegoom la ay ci moom la jóge am mbégte lool tey daje bi nga xamante ne nii daje nañ ko fii pour jeexal mbir moo xam ne tàmbali nañ ko depuis démb muy formation boo xam ne nii ñu ngi ko jëmale woon ci wàllum ni ñu defaree saabu ak eau de javel ñu ci sant yàlla nag bu baax ndax tàmbali bi yombul woon pourquoi yombul woon mën nañ ne dans l'histoire politique de la commune de Dalangabou c'est la première fois ñu former fii 85 femmes lii musu fi am kon lu musul am bu amee loolu dañ koy rafetlu waaye duñ ko sante kenn ku dul le directeur de l'emploi Pape Modou Fall le messie des messies le messie des directeurs Pape Modou Fall li tax mu am solo mooy man bi may rejoindre Hervé Dëgg ma wóor deful sax 3 mois ma won ko sama feuille de route ne ko lii laa bëgg aw ma soxla man soxlaas askan bi laa am jigéen ñi laa am te bi ma ko waxee ma ne ko jigéen ñi day
bëgg nañu entreprendre mais amuñu formation parce que bala ngay entreprendre dañ lay former ba pare. ma ne ko nag su ma sañoon nga may ma formation pour jigéen ñi mu ne ma dinañ ko def keroog bi ñu waaj a kori laa déggante ak moom mu ne ma buñ koritee ba pare dinañ ñëw former leen waxtaan ci ak Njaw mi nga xam ne moo jiite maison de la femme. moom tamit keroog bi ma ko waxee même pas si même jour bi si lendemain bi la ma jox rendez-vous ne ma programmel ma ne ma jeudi ak vendredi dinañ ko def muy ku jàmbaare lool. ndax bu ko neexoon it dana pousser date bi parce que am na yeneen yitte yu mu war a doxi tax dafa am responsabilité te gis nañ ne engagement bi mu am fañ ko teg mérité woo na ko ndax mbir mu nekk rek bul xool sa waay nga jox ko mais da nga koy jox waayam moom li ñu ko jox da koo mën donc ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax di ko ci gërëm di gërëm aussi équipe bi mu àndal parce que c'était pas facile lu tolloo 85 femmes nga jàngal leen ci nu ñuy defaree mbir moo xamante ne ni dafa sensible parce que defar saabu ci gis-gis mën nga jàpp ne yomb na mais au fond boo amul concentration doo ko pratiquer kon loolu mbir la moo xamante ne dañ ko ciy sant di ci sant équipe bi bu baax a baax a baax di leen wax ne lii ngeen am bëri na ñu ko bëgg ñoo xam ne mënuñu ko am kon nag fonk leen ko ndax ku am lu kenn amul da nga koy fonk téye ko te xam ne lii tàmbali la rek man lu ma am yéen a ma ko gënal yéen jigéen ñi lu ma am jeunesse bi moo ma ko gënal defuma politique pour riche defuma politique pour tabax kër defuma politique pour am alal damay def politique pour jàppale sama gox parce que ab gox boo ci nekkee waroo xaar lam lay defal waaye la nga ko war a defal ci nga war a xëy di ci gont man ci loolu laa ne te nag loolu bala moo mën a jàppandi yéen ñii yéen a ma si mën a jàppale parce que tamit bay si sa weewu tànk formation bi li tax ñu tàmbalee ko fii dafa fekk ne man fii laa am incha allahu rabbi loolu boo ko exploité di nga dem ba jàppale si sa sëriñ ci li nga xam ne nii mooy wàllu kër kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne nag lii tàmbali la maa ngi leen di dénkaat sama bopp képp koo xamante ne ni soxla nga ma man aw ma frontière aw ma intermédiaire parce que du ma dara simple doomu aadama laa lenn moo ma mën a tardeel muy yitte doomu aadama parce que ku ma soxla damaa war a dox si sa yitte ba mu faju kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal lépp loo xam ne jàngee ngeen ko fi yàlla na leen jëriñ ba ngeen jëriñ ci seen njaboot. ñu ngi sant tamit Abdou Sow bu baax di ko gërëm ndax lii yëpp bu amee moom la ndax ñun mënuñoo dem bu njëkk ba dañu daan def daalu cerax ñun waa Daaru Xafoor ku sol jox sa moroomu sol loolu Abdou Sow bañ ko fi ne du fi amee dañ daan ñëw di ñu nax chaque jour Abdou Sow moo ñu bañ loolu tey lii mosul am yàgg naa Daaru Xafoor fukki at yi léegi mu rafet mosuma ko fi gis kon su solee dàllam dem lijjanti lu mel nii andil ñu ko fii li ñu war a def mooy sant ko te gërëm ko ñun nag jox nañ ko suñu bopp démb ak barki démb fu mu bëgg rek foofu la ñuy am ak moom ndax lu mu am yéene nañu ko lu mu am ak lu mu xam bu dikkee dinañu ko wax ak ñun kon Abdou Sow ñu ngi koy gërëm tamit bu baax a baax a baax a baax ndax li ko wër bëri na ci ay gox fii mais Daaru Xafoor la fi taamu li tax nag mu taamu Daaru Xafoor moo ko xam yal na ko yàlla defal ak sëriñ bi ndaw loo xamante ne yaru na mën na dund ak ku ne mën na ko tardeel ay yitteem li mu wax léegi rek laa koy dëggalal ñun nag li ñu bëgg mooy moom Abdou Sow la ñuy wax de du ñu wax Pape Abdou Fall ndax xamuñu ko Abdou Sow mii la ñu xam li ñu bëgg mooy mu jàppale ñu ndax comme bëgguñu ñu yem fii suñ financement yi yem fii déedéet dañoo bëgg mu jàppale ñu ci lu bëri ndax bu ñu ñoo liggéey saabu te amuñu xaalis kon moom moo ñu mën a dimbale ci Abdou Sow mii mu booleeg lu mu am jox ñu boole liggéey ndax bëgguñu suñ formation yem fii formateurs yi maa ngi leen di sant di leen gërëm ay ndaw la ñoom it yu dal ñu amuk taalibe wane nañ ko fi kenn ku ci nekk wax nañ la comprendre nga ni nga xamee ci sa xel te yaakaar naa ne ñoom li ñu indi fii juumuñu ci ñun tam ñun fekk si juumuñu benn côté nit ñu baax lan ñoom itam ma leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm. ci lan lañ leen tàggat. ci li ñu tàggat eau de Javel bi ak saabu ci loolu lañ ñu tàggat wax dëgg sa yàlla ci li ma ko gisee moom ci anam bu sell ndax ñoom itam nit ñu am ak dal lan ndax dal moom lu mu la mayu rek leneen du la ko may. maa ngi leen di sant di leen gërëm mais li ma bëgg mooy ñu dimbale nu ci formation yaa may dégg ak xaalis bu ñu liggéeyee ndax amuñu ko fii lii nii na la leer na tey suñ ko doon defar pot yi rek ñun mënuñu ko jënd kon moom moo ñu mën a jàppale ak kii kees yi ko defar nii yooyu yëpp moom moo ñu ci mën a dimbale du ñun kese ñoo fi nekk waa Daaru Xafoor fii ba fental ak waa gaar ba ci lan bokk ñun ñëpp dama bëgg ñu boole dimbale ñu rek te yàlla tax ñu liggéey ñun liggéey rek la ñu gëm